الحمد لله الكريم ذي المنن على استغال بفروض وسنن. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di sàkku ci kum mën a doon ak fu mu mën a ne muy góor di jigéen di mag di ndaw chaîne bii ñuy wax Al Maarif TV ñu ngi ciy sàkku ku ci mën a abonné nga abonné ci, ku ci mën a fexe ba nit abonné ci moom it mu def ko, ndax liggéey sëriñ bee ko tax a jóg. mu cosaanoo nag ci kër sëñ Abdou Lahad sëñ Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad nga xam ne mooy sunu wasila di sunu bunt ci sëriñ bi. fédération bi nga xam ni moo koy liggéey te fédération Maarif di fédération Maarif moom moo créé chaîne bii. waaw ñu bëgg mu yegg fupp chaîne war a yegg ci njàngaleem sëriñ bi ak xew-xew yi nga xam ne mu ngi xew ci yoon wi ba ñëpp am ci tawféex. moom daal lu nu bëgg nañu daal mu yaatoo ba fu mu war a yegg mu yegg fa. chaîne yi nga xam ne dañoo nekk ay chaîne nekk ci yenn yoon wi te ñëpp xam leen dégg leen fu ñu yegg nañu fa yegg yal nañ ko suñu borom defal ca barke sëñ Cheikhouna mu sëñ Abdou Lahad barke sëñ Abdou. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la seen mbokkum taalibe Seydina Omar Ba di leen ziare bu baax a baax tey ñaan ñëpp rek ñu abonné ci chaîne bii di Al Maarif TV. Al Maarif TV nag tur wi mu ngi tukkee ci fédération bi nga xam ni moo lëkkalee daayira yi aju ci sëñ Cheikhouna Mbacké mu sëñ Abdou Lahad. waaye Al Maarif bu ngeen ko déggee li ko tax a jóg rek mooy yaatal njàngaleem sëriñ bi ba mu joti fépp ci ay xew-xew ak ay waxtaan ak ay njàngale yoo xam ni bu lépp booloo dina mën a jàpp bu baax ci yaatal njàngaleem sëriñ Tuubaa mi nga xam ni war naa yegg fépp. kon nag ñi ko defagul ñu ngi leen di ñaan ñu dugg ci chaîne bi abonné ci ngir mën koo may doole bu baax a baax te buñ ko abonné ba noppi it ñu yaatal ko fépp ngir loolu moo koy mën a may audience bi nga xam ni dina tax ñu mën a yaatal njàngaleem sëriñ bi fépp. di ñaanal sëñ Cheikhouna am sëñ Abdou Lahad mu yàgg fi lool te ànd ak yéen. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi karim zil minan على استغال بفروض وسنن.